Abdou Mbow nag wax na le contraire du ñu def rek lu dul ànd ak El Hadji Modou Diouf mu dégtal ñu ko ñu dellusiwaat. ma bëggoon leeral benn mbir. parce que démb dañoo gis ku ñuy woowee président de la république. mu taxaw ci penc mi. wax loo xam ne jëmale ko ci président Macky Sall. naan ay chantier naval. ay immeuble bu ñu jaay. parce que moom xàmmeewul leasing. immeuble boo xam ne dafa nekk ci location vente. xamul at mi ngi ko def parce que moom 2014 la def. alors que 2016 la ñu voté référendum. muy jaxase ay mbir di ko teg ci kaddu. président Macky Sall may leeral fii ne président Macky Sall c'était un homme d'État. président Macky Sall kilifa la. président Macky Sall dafa mat liñ koy doyee. président Macky Sall dafa gouverner dans la transparence mais aussi jël ay responsabilités kenn mësu koo dégg ci ay waxu caaxaan. kenn mësu koo dégg ci ay waxu kasaw-kasaw. donc may wax Sénégal ne kooku ngeen dégg mu wax. li ñu koy ñaan mooy mu fexe li nga xam ne moom la ko sénégalais yi dénk te mooy rôlu président de la république mu fexe matal ko balaa moo wax leneen ndax moom ki nga xam ne moo ko fal moom moo ne ce pays a un problème d'autorité et si ce pays a un problème d'autorité ça incombe directement au président de la république tey nag li ñu fi dajale jëf El Hadji Modou Diouf Baye Assane dégg nga ginnaaw kaddu président bi ñoom waa APR daje nañu Abdou Mbow yëkkati ay kaddu expliqué ne maanaam mbir yi niñ ko foogee maanaam président bi ak ni mu demee du benn maanaam mooy ñi nga xamante ne ni dañ leen di jaay dara ñuy fay par weer ba mu mat ñu moomal seen bopp moom loolu la expliqué. waaw am na solo. président Bassirou Diomaye Faye ba muy politique. ñëwagut ci réew mi kenn mësta dégg mu wax loo xamante ni amut. yàlla dogal muy dem ba doon président ba Sénégal tiim document yëpp tiim dossier yëpp fa Macky Sall toogoon di signé mu toog fa di signé kooku nag bu ñëwee wax ñu lim ñu wax moom la ñuy jàpp te moom la ñu gëm. keneen mënut a wax loo xamante ni danañ ci sax xeer yaar ndax président mu xam nañu amuti caaxaan ñun ñëpp d'accord nañ ci Sénégal gépp te yaakaar na ni ñëpp gisuñu ko ci politique. ndax lii mu wax ni du waxi politique. bu fekkoon ne Ousmane la ko wax man nga ne daa jiite parti wala nangam nga mais moom jiitewut parti politique wut fi mu nekk nii réew mi la tal moom lay jubbanti waaye li mu fiy gis it dana rafet mu koy annoncé di ko xamal Sénégalais yi lii kat moo toll fii lii moo toll fii lii moo toll fii. Abdou Mbow nag bi mu ñëwee war a wedd si président Bassirou war si amee gis-gisam wala mu war a leeral mbir mi ni mu demee leeralut ni mu demee mais dafa ñëw dëggal li mu wax ndax nee na ko kat fii nga nekk nii président Macky Sall homme d'état la moom daana gis ñuy def saa caay googu mais daw ko wax. ndax homme d'état la nga bu ñu mën a def rek président Macky Sall da ci teg di sàng sutura waaw homme d'état day sàng sutura ñu jël alalu askan wi di ko lekk di ko caxat-caxatee mu ni homme d'état kon nag loolu doon na loo xamante ni homme d'état war nañ ko mën a supprimer si réew mi ndax loolu kat bu dee loolay homme d'état bu dee loolay homme d'état ku def ngaj ñu ne bu ñu ko nettali ndax homme d'état ku def lu baax nag ñu ne kii loolu wax dëgg yàlla lu ñu war a mën a taxaw lijjanti la ko mu daal di fiy jóg lii président Bassirou wax li nekk ci table ji la ñëpp di ko gis mu wax fa mu ne moom it bi mu ñëwee dafa war a ni gis nga mu ñëw leeral naan loo xamante ni nangam leeral lu fi lu jaroon muy wax su ma doon moom da ciy génn bàyyi mu sedd. mais non xam nga lu tax li président Bassirou xam nga président Bassirou ci kaw gi la wax nii rek. mais danga gis gone gu tuuti gu ñëw leeral ko ba moom sax bu ci tànkam nekkee ñu ni tànk Abdou Mbow a ngi nii. te loolu moo ko yóbbee boppam kon waruñu ci woon a dugg ndax président Bassirou li mu wax da see teg. paaraam ñëpp gis ko xam ko waaw kon nag bu demee bay wax mënoon naa wax lu gën a leer lii daal pour man joxe hélas politique la Alaaji mu mel ni nag fi mu toll nii moom